suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. yàlla daf ñoo dimbali boole ñoo ak moom te bi ñu àggee ci moom it rëccuwuñ ko ngir li ñu réere woon moom moo ko def ci ñun muy leeru laa ilaha illallah muy leer gi nga xamante ne fii ak jaam xamu ko mënta jaamu boroomam ndax yàlla moo ne bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma ne bala nga maa jaamu xam ma njëkk soog ma jaamu kon boo ma xamul ana naka nga may jaamoo xam boobu nag moo waral tey sëriñ ak taalibe am ngir alxuraan dafa ne yéen ñi gëm yàlla te ragal ko na ngeen sàkku wasila bu àgg ci yàlla ngir mën leen àggale ci yàlla ngeen mën a jaayante ci yoonu yàlla bi ñu àggee ci ñoom rëccuwuñ ko ndax loolu lañ def ci ñun muy leeru laa ilaha illallah boobu noonu ba nga xam ne fépp fuñ toog jamono lépp lu ñuy kàddu ak lépp loo xamante ne maam tey ñu ngi koy wax rek mënuñu ko woon xamuñu ko woon waaye ñoom ñoo ko def ci ñun ba tey fépp foo xamante ne toog nañ fa muy suñuy moroom muy suñuy moroomi ndey muy képp ku munti doon rek baat bii nga xamante ne maam tey xamal nañu ko moom la ñuy toog di la ko yaatal di la ko jottali ngir bim ñu ko joxee waxuñu téye leen ko de waaye dem leen ngeen yaatal ko fépp fu ngeen dem yàllaa ngi fa fépp fu ngeen dem yàllaa ngi fa wax leen jaam ñi yàlla wax jaam ñi yàlla nag du ku jug rek maam téye sa micro wala woote ba ñëpp wuy si la te amoo loo leen jox maam loolu ñàkk pexe la waaye nit balaa woote ndax Cheikh Moussa mi waral lii bi ñuy woo dafa ne néguma woo leen ba ngeen ñëw ma dem wuti lu ma leen jox waaye damaa wuti lu ma leen jox ba am ko ma woo leen ngeen wuy si ma jox leen lan lañ jox siru laa ilaha illallah muy leer gi nga xamante ne képp koo xamante ne maanaam yàlla dimbali na la ba nga xam leer googu noonu maanaam mucc nga fii ak fañ jëm waaye képp ku ko réeree it maanaam noonu ngay réeree sa borom noonu la sa borom di réeree ba boo liggéey doo dajeeg yàlla doo gis yàlla ndax yàlla boo ko gisul ci sa dund boo dee doo ko gis yàlla képp ku ko réeree ci bi ngay dund boo dee doo ko gis yàlla ci bi ngay dund di dox ci kaw suuf diggante asamaan ak suuf ba mboolem loo xamante ne maam yow jaam bi yaa ngi koy yëg ak di ko dox ba di ko def rek ak lépp lu munti doon rek birnal ni maam yow lépp booy kàddu am na ku lay kàdduloo booy dox am na lu lay doxloo booy wax am na lu lay waxloo kon li lay kàdduloo di la doxloo di la waxloo di la yëgloo di la defloo kookoy kan kookoy sa borom moo ànd ak yow te nee na jaam bi foo nekk maa ngi ànd ak yow waaye yàlla mi ànd ak yow foo nekk foo mënti nekk waa kooku nan nga koy réere te mu ne foo mënti nekk man maa ngi ànd ak yow li tax nga réere ko li tax ànd bi mu ànd ak yow nga réere ko mooy ñàkk a xam bi nga ñàkk a xam te ñàkk a xam boobu noonu li ko waral mooy dangaa dajewul ak ku xam ba mu xamal la ndax jamono léegi sëriñ si bari na woote bi bari na taalibe yi bari nañ waaye sëriñ si woote lépp boo xoolee ñii seen bopp la ñuy wooteel ñii seen barke maam moo tax ñuy woote ñii dañoo juddu rek doonu moo tax ñuy woote waaye li ñuy wax xamuñ ci dara
ndax képp koo xamante ne tey juddu na fii am na ndey am na baay jàngal nañ ko alxuraan jàngal nañ ko ni ñuy jullee jàngal nañ ko ni ñuy nattee asaka jàngal nañ ko liggéey waa léegi moom su fekkee am na loolu yëpp fonk ñaari waajuram fonk liggéey di julli waxtu di woor di def lépp su fekkee loolu rek mooy baax lan moo tax nga fiy bàyyi loolu dem di wuti sëriñ di sàkku ji sëriñ bu fekkee julli baax na woor baax na natt asaka baax na fonk say ñaari waajur baax na loolu mooy baax lan nga ko fi bàyyee dem di wuti sëriñ kon sëriñ bi lan la war a def ci yow bu fekkee loolay baax sëriñ bi lu mu war a def ci yow mooy dafa war a def ci yow lu gën loolee nga xamante ne yow bi ngay ñëw andi nga ko julli baax na koor baax na natt asaka baax na aj maaka baax na waaye ci nan la baaxee mooy da ngay xam yàlla njëkk boo ko defee mu baax waaye boo réeree yàlla boo jullee baaxul boo nattee asaka baaxul loo munti def baaxul ndax li tax yàlla lum la wax dana ne julli dàq na lépp lu ñu sib ak lépp luy ñaawteef moo waral yow jaam bi boo jugee ba yeesu ñëw taxaw jublu penku ne da ngay jaamu sa borom diggante boobu lu ñaaw amu fa lu araam amu fa ndax waxtu boobu jokkootoo kenn waaye sa borom ngay jokkool kan mooy taxaw di julli di jëw kan mooy taxaw di julli di wax naka sudul noonu kon dàq na ñaaw téef la la wax dàq na lépp lu ñu sib kon waxtu boobu munoo faa def lu ñaaw munoo faa def lu ñu sib waaye ndax boo paree julli gi ba sëlmal ndax la nga doon wax ci julli gi ak la nga doon taxawal ndax loolu boo paree loolu moo wéy am déet bu fekkee da ngaa pare ci julli gi delluwaat nag ci ñaawteef yooyu noonu ak yu araam yooyu kon julli ga baaxul li tax baaxul mooy julli nga ba noppi te yow xamoo ki nga doon jàkkaarlool di ko jaamu moom mooy kan da nga koo réere ndax lal basan jàkkaarloog miir bi taxaw kabar allahu akbar di gis basan di gis miir bi te ñu ne la boo demee booy julli waroo gis lu dul yàlla waroo yëg lu dul yàlla waaye waroo daj lu dul yàlla ndax waxtu boobu da ngay jokkoo ak sa borom kon foofu doo daj kenn waaye sa borom rek ngay daj boo dajee leneen lu dul sa borom julli googu noonu baaxul kon julli balaa baax da ngay xam yàlla njëkk ndax moo ne xam ma njëkk soog ma jaamu boo wooree weeru koor ba mu jeex bu weeru koor gi jeexee bu fekkee ba weer bi tàmbalee la nga daan def danga koo bàyyi fas yéenee def lu baax wax lu baax di julli fonk waxtu gàtt tànk gàtt làmmiñ waaw loolu yëpp nga def ko waaw bu weesoo nga delluwaat nag ci melo yi nga xamante ne maam moom nga amee woon lu bokkul ak weeru koor bi ndax weeru koor dañ ko wutal melo weeru koor bu ñëwee rek nga xam ne maam weeru koor teew na ndax ki daan maye ki daan bañ a maye fii lay jaaree di maye ki xatoon day yaatu ki mënul woon supporter day supporter waaw kon koor gi am na lu mu lay jàngal de kon lan la lay jàngal mooy melokaan bi nga xamante ne maanaam moom la jullit wala amee dalay jàngal yow ana nan nga war a doxalee ndax bu fekkee weer bi dafa jeex la nga tàmbali woon ci weer bi nga yeggale ko dañ naan la sa koor nangu na waaye bu fekkee maam la nga doon def danga koo bàyyi ñu ne la sa koor baaxul te yàlla indiwuñu fi pour ñu koy jaamu ci benn weer wala ci ay waxtu yàlla dana binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma kon waxtu bu nekk jaam bi dafa war a toog ci boroomam
waxtu bu nekk jaam bi dafa war a yëg boroomam ndax waxtu bu nekk boroomam mi ngi teew ci moom mi ngi wàccee ci moom ay mbiram yëg ak ñàkk yëg ñoo fi ne waa ki yëgul ki yëg moo lay yëgal moom de jaam bu fi ne am na lu mu gëm te la mu gëm ba mu ko toppee ba gis ca la mu doy la ko doy da koo téye waaw lan moo tax la nga xam ne topp ko gëmu ko buñ ko waxee mu weddi ko parce que doxul ci loolee waaye la mu gëm ma ngi ciy dox moo tax boo ko waxee rek xol bi neex waaye la mu gëmul boo ko waxee xol bi du neex mukk loolu par loola loolu du yàlla du gëm ndax yàlla ñépp a fa bokk yam yàlla ñépp la yamale lan la jaam di xool ci boppam te du ko gis ci moroomu jaamam lan kon yonent yi fi wàcc yépp lii lañ doon tàllal muy yoonu islaam lii lañ doon fàttali jaam ñi lii moo nekkoon seen mission moo waral suñu borom wàccee leen ci jamono te jamono bu nekk yàlla nee na yonent bu ma yónni boole naa la làkk bi nga xamante ne moom nga jamonoonteel ñoom loolu lañ dégg boo waxee baatu arab ñu bari fii dégguñu arab waaye boo waxee baatu olof ñu bari dégg nañu olof waaye li nga déggul nan ngay xaaree ñu wax la ci loo gëm li nga déggul nan ngay xaaree ñu wax la ci yow loo gëm déggoo arab bu ñu waxee baatu arab doo ko dégg mais bu ñu waxee baatu olof nga dégg ko baat boobu ngay dégg baatu dëgg la ak baatu njub ndax yàlla mooy dëgg te mooy njub képp ku ne daa jub te nekkul ci yàlla jubul képp ku ne daa dëggu te nekkul ci yàlla dëgguwul ndax dëgg ak njub ci yàlla rek la ne kon nañ bàyyi caaxaan bi ndax yàlla dane ndaw ñi laa soxla yàlla dafa ne ndaw la soxla ndax tey boo xoolee jamono tey bu Amina ubbi woon entreprise fii léegi bëgg mu dox nga indi say kayit am 60 ans mi ngi koy soog a tijji te bëgg entreprise bi dox nga indi sa carte d'identité am 20 ans ñi am 22 ans du jël ñi am 60 ans bàyyi fi ñuy am 22 ans déedéet loolu du doxal entreprise am ndax ñee la leen dese daa bëriwul waaye ndaw nag am na kàttan yàlla def na ci moom kàttan def ci moom temps def ci moom lépp léegi nag ba noppi soxla loolu li ngay jox yàlla loolu yàllaa ko moom du loo xam ne yow danga koo moom ba noppi di ko jox yàlla yàlla moo ko moom def ko ci yow kon boo ko delloo yàlla delloo woo ko loo xam ne yow yaa ko jaayante jox ko yàlla déedéet waaye yàlla lam moom nga ko delloo te jaam bu ci nekk bu ëllëgee li la yàlla di laaj mooy la mu defoon ci yow yàlla lan la defoon ci ñun mooy leer ndax képp ku fi judd bi ngay ñëw rek àndaale nga leer googu indaale nga islaam indaale nga leer indaale nga islaam waaye diggante bi nag fàtte dalaa dab moo tax baatu fàttali ko am mu ne la inji ilaa rabbi dëppal nga dellu waaye ki naan dëppal nga dellu kon amul foo nekkoon ba jóge fa ankay fi nga bàyyi mooy dëgg waaye fi nga jëm nag lëndëm la da lay gëlëmal ndax boo ko toppee da ngay sori sa boroom waaye boo dëppee dellu nag
da ngay delluwaat nag maam ni nga xamante ne noonu la lay borom bi bindee woon noonu nga teewee woon loolu tax ku dul góor yàlla buñ naan Baay Faal dafa am lu tax moo tax buñ la nee ku dul góor yàlla rek maam am na loo xam ne moom munu ko da koy jéem rek da koy jéem rek ndax boo xamul yàlla xamoo noo koy jaamoo waa mais su boobaa lan mooy problème bi kon sëriñ si fi ne nañ bàyyi naxe bi te wax jaam ñi yàlla yàlla bi ñu fi wàccee xaral ñu gémmiñ pour ñu tudd ko moo tax ndax dane ku ma tudd la kon nañ tudd yàlla bu ñu toogee bu ñu taxawee ak bu ñu tëddee la wax kon jaam bi fépp fu mu nekk rek bu demee bay ubbi gémmiñam di kàddu rek yàlla la war a kàddu bu kàddoo leneen lu dul yàlla na xam ni loolu pertement la du ko jëral njëriñ te du jural tamit ka muy waxal njariñ njariñ ci yàlla rek la ne newul ci borom milliard newul ci gi jàng newul ci kenn ci yàlla la ne kon képp ku yittewoo njëriñ day ànd ak góor yàlla waaye ku yittewoowul njëriñ nag day romb góor yàlla lii nga xamante ne dañu koo xamal muy baatu laa ilaha illallah nga xam ne maam tey mooy defar jamono su baaxee baat bii moom moo koy defar baat bii moo seede woon islaam baat bii moom la yonent bi jaayante woon ba tey mu am la mu am baat bii moom la Serigne Touba jaayante woon moom la Cheikh Moussa jaayante moom la ñu baax ñi tey jaayante ba def ko ci ñun muy baatu laa ilaha illallah ak siru bu mu àndal jamono bu nekk nag ak ki koy yeesal jamono bu ne ak ki koy yeesal jamono fi mu toll nag Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru moo woon ndaw ñi ba mu ñëw waxu leen boppam waxu leen i maamam waxu leen kenn waaye yàlla la lay wax yàlla la lay wan te yàlla lay def ci yow ba nga yëg ko loolu ku koy seede mënoo ko seedal kenn ku du Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru moom rek moo koy tàllal jamono ji moo woo ndaw ñu ne leen gis yàlla àgg ci yàlla ngir ngeen mën a jaamu yàlla kon képp ku ànd ak sëriñ ak ku munti doon ak sëriñ bu munti doon nga bàyyi lépp dem ci moom ne ko aslamtu nafsi na la xamal yàlla àggale la ci yàlla ngir nga mën a jaamu yàlla yàlla fay la mu jaamu yàlla yàlla fay ko ndax sëriñ Touba nee na li liye taalibe ak sëriñ du lenn waaye mu àggale la ci yàlla rek la lii bu ko sëriñ mënta def ci yow bu ko sëriñ mënta def ci yow sëriñ boobu matu la sëriñ sëriñ bu mënta def leeru laa ilaha illallah ci yow mënu la xamal yàlla mënu la àggale ci yàlla sëriñ boobu matu la sëriñ ne ko fa ñukk te wëri ku la xamal yàlla ak fu munti nekk nag ak ku munti doon kon ay kàddu barkeelu la rek ñu ngi tuub di yeesuwaat bu baax di wax ne temps bi dafa xat Baye Diop ñoo ngi lay ziar di la màggal di yeesal suñu kóllëre ci yow di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jiital ci nuyoo beeg ziar bi suñu xalifa Seydina Aliou Cissé di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal njabootu Cheikh Moussa gi yëpp di nuyu sama sang bu baax bi di Cheikh Massamba di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te dëgëral taxawaayam bi mu yàgg fi lool te wér ñëpp nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér di ziar Cheikh Assane suñu taaw bu baax bi ndax ndab bu jubee tegle bu jubee rek ndab lu njëkk la moo baax
moo jub muy Cheikh Assane mi ba di ko ñaanal yàlla moom tamit yàlla yàggal ko fi te dëgëral taxawaayam di ko ñaanal mbokki taalibe yépp di wax ne soxna Fatou Gueye kàddu yi set na sell na leer na mat na tamatale na am nañ ci mbégte mu yaatoo yaatu sax ndaxte Cheikh Moussa dafa def ci soxna yi def ci góor yi kon feeñal nga ko bu wér a wér yal na taxawaay bi yàgg yàlla barkeel daraja laa ilaaha illallaah barke borom daaru ndax baatu laa ilaaha illallaah góor da ko war a seede jigéen da ko war a seede ndax jaamu yàlla sant ko góor bàyyi jigéen ndax ba mu ne nit ak jinne la wax binduma leen lu dul ngir ñu jaamu ma boobu séparation amu fa fi nga xamante dañoo dem ba nga xam ne sax bu ñu jëlee xam-xam bi def ko ci jigéen di ko waxee di ci àddu ci baatu laa ilaaha illallaah bi yàlla daf cee dellu si ndax bi mu waxee faalam annahu laa ilaaha illallaah wastaqbil zanbika dafa wax wal mu'miniina wal mu'minaati kon diingat du ca am jigéen waru koo wax du ca am jigéen war ta tollu fii sax duñ ko wax waaw ndax ñun ñoo ca bokk yam ndax kàddu bi bu ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di woote dafa ne maa ngi leen di woo yaa ahlal kitaab la wax maa ngi leen di woo ci benn baat boo xam ne bii ñun ñëpp ñoo ci bokk yam baat bi du julli baat bi du koor baat bi du nattu mburum koor du génn asaka lu dul baatu laa ilaaha illa allah faqat la woote baat boobu mu ne moo di islam mooy kalimatu xaq mooy miftal janna te mooy kalimatu xuliya mooy kalimatu tawhid tamit kon baat boobu rek la woote baat boobu nag ñun ñëpp ñi fi teew ci tànt bi yëpp ci la ñu ubbi moo tax loolu ñoo bokk jëmukaay ñoo bokk liñ fi wut si ñoo bokk liñ fi seede si te bala ngaa seede ci baatu laa ilaaha illallaah dangay xam baatu laa ilaaha illallaah xam sekkara mooy tax nga seede ji mu wér baat bi dëgg la de yow mi koy wax nag yaa xam li ngay wax mën nga koo joxe preuve wala mënoo cee joxe preuve te lépp loo xam ne lii mënoo caa joxe preuve mënoo koo seede ndax xam ko mooy tax nga seede ko ndax laa ilaaha illa allah laa ilaaha dafa dàq illa allah nga saxal yàlla gis gi ko gis nag moo tax nga mën koo seede waaye nit ki du seede loo xam ne lii gisu ko ndax tey demal ci ndaala may ma ndox boo demee ca ndaala bu fa ndox amee di nga gis ndox kon di nga indi ndox kon baatu laa ilaaha illallaah ndox mu sell moomu kon ku ko seede rek dangaa gis li nga xam ne moom laa ilaaha illallaah seede moo tax nga mën koo wax ndax yàlla bu ne dinaa leen wan sama mandarga ci gox goxaat yi wan leen ko ci seen jëmm ba mu leer leen ne lii mooy alxuraan lii mooy dëgg kon gis ko rek mooy tax nga mën koo seede boo ko gisul doo ko mën a seede ñu ciy sant suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo ñu gindi ci leer googu di baatu laa ilaaha illallaah ndax bàyyiwuñu ba nga xam ne dañuy sukuraat ñu tiim ñu di wax laa ilaaha illallaah waaye dañoo ibbil booti laa ilaaha illallaah nandal ñu ci leeri laa ilaaha illallaah ñu mën a seede laa ilaaha illallaah jël suñu dund gi nar koo jeexal ci laa ilaaha illallaah te yal na ko yàlla def ñu jeexal ci suñu dund gi tàkk ndax tey jii baat boobu rek mooy dugal nit ci islam kese waaye boo fa tegee baat bi nga ñëw tëb baat bi ñëw ci julli ñëw ci woor ñëpp ñëw ci natt mburu góor ñëw ci asaka ñëw ci aji màkk baax na de waaye bala moo baax dangaa xam ki la ko sant ndax service boobu bu la ngay ñëw rek dugg ci service de déedéet daa am bërëb yooyu jaar ba dugg ci service boobu bokk ci service si yàlla bi nga liggéey mën a fayeeku boo liggéey waaye ñëw rek sa papa jullit la woon sama yaay jullit la woon sa maam lii déedéet loolu boolewu la ci de raka bu njëkk bi daal mooy ashhadu an laa ilaaha illallaah bu ànd ak nag seede bu wér lay ànd su ko defee nga mën a xam sa borom jaamu sa borom yax yàlla dina baale bokkaar yëpp ba mu des bakkaaru bokkaale du ko baale mukk te tànk xamoo yàlla yaa ngi bokkaale suñ borom
yàlla su la nee maa la gën a jege sa buumu xol yi kon bala ngaa xam lenn wala ngay gis lenn moom ngay njëkk a xam waaye moom ngay njëkk a gis kon dañuy seede rek suñu mbokk góor yàlla yi ñu fekk fii ndax ay tuut tànk lañu de dégg nañ fi lu ne ci béréb bii gis nañ fi lu ne ci béréb bii waaye bu dee jullut am na fi mandu wuñu de mandu amut ndax xale bu tuuti bu jëlee dundam gi jox ko yàlla di tudd baatub laa ilaaha illallaah ci suba yi ci ngoon yi su taxawee su tëddee béréb bu mën a ne ni ko yàlla déglee nga ñëw ne kii lii muy wax munta ne dangaa baax rek waaye di nga jël sa doom dugal ko école mu def 6e primaire dugg secondaire dem ba université te yow demoo fenn kon mënu laa raw sa doom mën na laa raw de ndax tey Diomaye gi nii nekk président ndax baayam daa nekk président déedéet nekkul président kon fépp foo xam ne fii rek ndaw mën na faa yóbbu ndaw xam-xam moo koy yóbbu foofu ndax fu ay at daan ndaw rek xam-xam tey moo fay daw te yàlla soxna si wax na ko léegi yàlla mooy seet bërëb bi ko neex mu def fa xam-xamam nee na mooy may ki ko neex mooy gindi ki ko neex waaye mooy xañ tamit ki ko neex kon yàlla coobareem lay doxe waaye xam daal mooy li nga xam ne mooy wër gëm naa yàlla bëgg naa yàlla kaay xam yàlla nga ne doo xam yàlla kon sa bëgg des na de ndax nit lu mu bëgg te dofu ca rek bëgg ga daa des kon tax waaye lu fi am waaye am fii ci àdduna bii te du yàlla bala ngaa dee ñàkk ku fi waaye xam tamit ku dul yàlla bala ngaa dee fàtte ndax boo tiimee nit muy sukuraat di nga xam ne lépp dëgg la bu demee nag ñu ne inna lillahi inna ilayhi raaji'uun ci yàlla lañ jógee woon ci yàlla la ñuy dellu nan nga jógee ci yàlla ak nan ngay delloo ci yàlla ba ngay jógee ci yàlla ci sa ndey ak sa baay nga jaar bi ci ndey nga jaar ñu laxas la laxasaay bu njëkk nga ñëw nag war a laxasaay sa bopp ci yàlla nga laxasaay ko ci leneen boo léegi nga ne xërët këdd ñu de laxasaay la ñetteelu laxasaay gas ba mu xóot yow ba mu dëgër ñu gas ba mu suuf ba mu xóot ñu dugal la ci biir ñu ne ñetteelu fan ba malaaka day ñëw di la laaj kañ moo sa borom fëgg suuf soosu ñu takk la ba nga dëgër suul la yow foofu ñetti fan yu bàmmeel day foofa day yàqu de laa fa gën a gis ndax bu doon lool la dangay gàddu sa peer rek toog buñ ko fëggee bu jógee nga suli sa néew yóbbu ay déedéet la nga xam ne mooy la nga xam ne moo ko doon tundal loolu du dugg ci suuf loolee leer suuf la ci suuf la jóge woon ci suuf lay dellu jëmm jooju moom ngay dëndale suuf moom tamit waaye ruu leer rek a koy dundal sirru laa ilaaha illallaah mooy dundal leer moo tax yàlla ne dee leen ma tudd suba yi ci ngoon yi su ngeen toogee su ngeen taxawee ak bërëb bu ngeen mën a nekk moo tax sëñ Ba ma ne naka ngay sàggane wala ngay fàtte yàlla mi nga xam ne moo la bind amee la amal la ne la dee ma tudd suba yi ngoon yi soo toogee soo taxawee ak bërëb boo mën a nekk kay sàggane wala nga koy fàtte danga koy fàtte woo ko de waaye koo wax mu ne la yàlla ñëpp lay baal yàlla daa bari yërmande su doon loolu la kon du yónni benn yonent dañuy bind rek ñu mbal kaw mbal suuf ndax ñëpp lay baal waaye déedéet daf ñoo bàyyi fii organiser addunaam bi teg ay conditions yu leer yoon bii mooy bu baax bi yoon bii mooy bu bon bi nga taamu yoon bu bon bi di def la saf li la neex bu nga lëggee nga yaakaar ngërmaande yàlla sàkku ngërmaande yàlla moo gën yërmaande yàlla ndax fii nag kuñ fi yërëm rek boo ko gisee danga koy yéene sarax waaye tey nit ñi am bi la ñu gën a fonk am bi lañu moom la ñu gën a yittewoo da ngay gis ku jël doomam sax dugal ko école da cay fay lu bari di góorgóorlu lekk ndax lan mu tekki gi
mooy lan mu am koom am kër yu rafet am oto yu rafet am jabar yu rafet yëfar yi sax dañoo am loolu ñooñu ko ëppale de kon mbir mi du foofu li ñu fi indi ta bàyyi ñu fi mooy sàkku ngërmaane yàlla moo ñu fi inde ndax yàlla ba mu ñu bindee pour ñu jaamu ba ñu juddoo la ñu war a commencé jaamu yàlla ndax leer ga ñu indaale islam gi ñu indaale liir bi juddu julliwul woorul nattul murum koor génnewul asaka ajuwul sax màkk kon lan mooy islam kon noonu ñu ñëwee woon set googu moom la ñu yàlla laajaat kon fii la ñu tilime fii lañ koy fóote fóot mi nag suñu seex mu rabbi yi mii suñu seex mu rabbi yi xeebu ñu leen ci de ndax topp leen yàlla topp yonent bi topp borom mbir yi tukkee ci ñoom borom mbir yi tukkee ci ñoom nag ñoo suñu seex mu rabbi yi te tey Cheikh Moussa mooy borom jamono de sëriñ boo dem loo fa mën a def boo lëggee naan na leen yàlla may lu ëpp li ngeen fi indi woon yàlla na ngeen yokk ba yëg ko boo lëggee li ngeen indi yàlla na ko yàlla ful mu doon ay milliards ngeen delloo si ko fii waaye Cheikh Moussa waxuñu loolu de ku ma jox sa bopp te bàyyi mag sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko te ñun moom la ñu defal moom la ñu defal ñu sant bu wér a wér a wér di wax jërëjëf Cheikh Moussa jërëjëf Cheikh Moussa ndax bu dul woon day ah dina yéeme de kon sant nañ gërëm nañu sant nañ gërëm nañu bés bi nag dama ci am mbégte mu yaatoo yaatoo yaatu ndax hommage bi nga defee bi nga xam ne moom lañ defar Mouhamadou Lamine Dieng muy góor yàlla bu kamaal bu mucc ayib ndax sañ naa cee wax sañ naa koo seede ndax dama dëkk nekk ak moom ñu bokk daara lu ñu def ci daara ji kenn du ko ci jiitu waaye kenn du ko ci mujje joxe na boppam joxe ñaqam joxe dooleem joxe alalam ba mu jeex tàkk daaw bi ñuy dem bu daay boo ko gisee sax dañ koo jàpp di ko mepp ak ay bekkeem mu ne rek dina dem bu daay xalaatul boppam de ndax jeex gu mu jeex ci yàlla bés bi nga xamante moom la waajuram yóbbu sang gendarmerie Thiaroye bi ñu ànd mu taxawaay bu yéeme taxawaay góor yàlla kamaal bés boobu yéeme na torop waajur ne ko di nga bàyyi sëñ Jóob te di nga bàyyi baatu laa ilaaha illallaah bi te di nga dagg sa njañ yi mu ne leen xanaa ngeen dagg baat bi sama baat bii ngeen di dagg tàqale ko mooy tax ma bàyyi ko njañ yi ngeen di dagg bu ngeen ko daggee day ñëwaat bés boobu ba nëgë ni si mu jàpp sëñ Jóob bàyyiwul ba keroog biñ ko seetsee la muy metti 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 mi ngi yëkkati baatam di wax soxnaam image boobu duma ko fàtte mukk duma ko fàtte mukk waajuram wi doon lu muy rëccu nag li nga xam ne xewoon na diggante boobu ak sang mu rëccu ko lool ne dama musula xam ne lii ngeen di war waaye moo gën ci sama njaboot gi moo gën ci sama njaboot gi lu ma am bokk naka ak ñoom lu ma am bokk naka ak waa daara ji kon yal na tombe ngërëmal yàlla yal na yeesal ngërmaaneem fa mu ne te taas ñu barkeem comme ni ko Amana waxee rek xam naa ne moom ma nga àjjana am na gan dañuy sant di gërëm sang duñ taay di la sant tey bii dafa nekk bés bu yéeme sigil nga ñu ndax tey sa yëngu bii du yëngu gàcce de ndax fii nga taxawoon ci say kàddu laa ko déggee di sàmm ba samp fi kàddu yàlla gi di dem ba jur ay daara kon yal na yàlla yàggal sa taxawaay sant nañ gërëm nañu Cheikh Assane sant nañ gërëm nañu yow it taxawaay bi rafet na yal na yàlla yàggal taxawaay bi dëgëral ko ndaxte mat nga jëwriñ mat nga magi daara mat nga lépp ndax sang day tax ne Cheikh Assane moo ma gën day dem ba naan Cheikh Assane moo ma gën kon ñu yemale foofu suñu kàddu di yees lu wér a wér di wax baas bi cant gi yàlla bu mu doon suñu mujjantalu cant yàlla na yokk ba koñ bi yëpp jëriñu ci ndax gis nga ko de ñi ngi wax baatu laa ilaaha illa tey fii daa waroon fees del
ndax mooy hymne nationalu islam bu fi lenoon taxoon kenn du woo kenn waaye gis nga ko ni mu wéete dañoo xamul ne képp koo xam ne xamoo yàlla lekk waru la naan waru la tëdd nelaw sax ba yandoor waru la ndax xam baat bii jar na sooy daal di wañ di dox ba mu seey ci say tànk kon yan nañu yàlla sàmmal suñu tawhid ñu dund ci tawhid ilaahiya jeexal ci suñu dund gi yépp ba mu mujj ci suñu làmmiñ yàlla na baatu laa ilaaha illa allahu mujj sama suñu làmmiñ darajay laa ilaaha illa allah barke Baye Diop jërëjëf gi yees lu béré wéré suñuy jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.